yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at teewu ko di liggéeyal yàlla boroomam teewul di jaamu yàlla boroomam liñ def Serigne Touba keneen buñ ko defoon ku dul Serigne Touba dootoo dikk kon nag ñu teewlu bu baax ki ñuy liggéeyal mooy kan moom nag tëlewul ak pay maanaam lu ko waay defar rek dina la ko fay te nu waay sóoboo ci moom noonu nga ciy jariñoo kon nag bu ngeen gisee suñ përti gi ak suñ kërti gi dañ koy roy ci suñu waajur yi mooy li nga xam ne mooy tax a raw ci jamono loolu lañ bëgg te loolu mooy ngërëmal Serigne Touba te ngërëm loolu ku ko am lépp loo sóoboo ci amul lenn loo xam ne mën na laa yàqal te ñun ci lañ nekk te defe naa ne woo nañ ci ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci Touba Piacenza gi yëpp ndax axlu bi nga xam ne dañ kaa taxawal muy axlu jëf jël bàyyiwul kenn koo xam ne daa nekk ci li nga xam ne moom la Serigne Touba woote ndax Serigne Touba ay na muridullahi la wax ana ñan namba jëm ca yàlla kon ku jóg namba jëm ca yàlla rek Serigne Touba woo na la ci boppam kon ñun ñëpp amul dara loo xam ne dañ koy woote di am kenn kuñ ciy génne moo tax axlu jëf jël bi dañ ciy woo mbooleem ndaw boo xam ne dangaa nekk ci biir Touba Piacenza te liñ ci bëgg moom ngeen ci bëgg ndax nit kat bu bëggee njariñ day def pax mu romb roof ca loxoom xëy na mu romb pax moo xam dina ci roof loxoom da ci teg njariñ loo xam ne dootu ko nettali te ñun loolu képp la ñuy sàkku muy ngërëmal Serigne Touba kon nag ñu ngi santaat bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci liggéey bi di santaat bu baax yaay faal yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ñu bàyyi seen i yitte di guddi di bëccëg di suba di ngoon ndax defe woon nañ ne niñ koy doxalee nii du ñu doxee waaye nag du dem yàgg nañ kaa dégg ndax Sëñ Touba ba muy génn këram di dem ci àll ba di wéetal yàlla boroomam dañ ne ko woon du dem ndax ab dof la li muy def di yëfi nit waaye ba mu demee ba am ngërëmal yàlla képp ku mu bokkaloon xam nga ne Serigne Touba lim am nii yàllaa ko ko jox yàllaa ko ko may ndax moom jëkku fee sant Mbàkke newul ne sant gi Mbàkke moo tax ñu koy ŋàbbal sant la ak di ko topp di daw ci moom am na ñu ko njëkk sant Mbàkke fuuf waaye lam newoon te kenn mënu ko ca te amu ca moroom moo tax ñu koy topp loolu mooy kennal yàlla ga loolu mooy liggéeyal yàlla ga loolu mooy bëgg lu baax loolu mooy bañ lu bon te nee na man Sëñ Tuubaa awma lu bon lépp loo xam ne lu bon la rek day génn ci man te jamono fi ñu toll mbir yi bëri na ba nga xam ne nit ñi xàmmeetuñ lu baax ak li bon kon nañ digluwaat nañ teewluwaat bu baax jéem a doxaat jëm ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku te loolu mooy ngërëmal yàlla comme ni ko sëñ Baye Jaxate di waxee woote yi wuute naag loolu ak wuute nag du fi jóg waaye kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote kuy def lu yëngu nga jóg luñ sos nga tàbbi ca biir doo teewlu mbir moo dégg dem seeti kuut barab beru fa sos ay mbiram yëmu ca yor wërsëga xel mu rëy nag tàmbalay woote di nettalee xëy bu ak di wax ay ngëneel yu mu yor far nag wilaayaam ne day sël boo ko yàqaate yorum njabar mbaate ak gàllaaju ñàng toxor di wël de surmaani yoo koy laal ci baatuuta mu ne ñii ñett kuy wuy ji muy ndaw la amul kilifa ak waaju tëw yu mbokkam ak ñuy wër de mos dooti kon ñun sant nañ Sëñ Tuubaa biñ génnee ci ñett ñooy nga xam ne ñuy wuy ji ñooy nga xam ne jëmuñ fenn te képp koo xam da ngaa jébbal sa bopp koo xam ne tanewu la ëllëg yomal xiyaam bàkkaar boobu saa borom du la ko baal moo taxoon Cheikh Ibra am fullay wax Sëñ Tuubaa sëriñ bi may seet lu am naa leer gu ne ci moom boo xam ne lu waay takk boo ko jébbalee sa bopp mu fóot la ba nga seet wicc te gum gërëm nga raw tey dana ko woon damaa topp tànk bi yàlla ba mu sasi sa kër gi te gisuma fu tànk bi génnee kon bu génnee rek ma génn topp ko kon amoon na fulla ci li mu bëgg xamoon na tamit li muy bëgg ak ni mu ko doon wutee ndax fu ne dem na fa di wër Sëñ Tuubaa waaye ba ko ak xetam xeeñee la xam ne ki muy wër mooy ki nga xam ne mooy dimbale jaam yi loolu taxoon Sëñ Tuubaa daan ne ko Cheikh Ibra Fall raw na ndax lam defal Sëriñ Tuubaa moom la kenn mënutoon ndax Sëñ Tuubaa dañ kaa waroon a xam liggéeyal ko jariñu te Cheikh Ibra ko xam la loolu tax Sëñ Tuubaa saa su ne fu mu toll doon sant jëmb jooyu nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall bis bii nag nga xam ne ci lañ jëm muy bisub cant dafa war bépp mbooleem taalibe boo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga ndax yàlla saa borom benn jaam rek la am mooy ki nga xam ne da koy sant yàlla daa bëgg koo xam ne da koy sant ndax teraanga yim yor li muy bari doyewu ko dara julli yi ñuy julli doyewu ko dara ndax moom daraja jim am na ko ba noppi lépp loo xam ne lu ñuy digal la ci lu baax suñ njariñ la ci bëgg kon bëgg na ku ko xam waaye bëgg na it ku ko sant moo tax mu ne bu ngeen ma santee ma dolli leen kon Sëñ Tuubaa looloo tax mu ñëw woote ak cant kon nañuy sant Serigne Touba te di ko santale yàlla boromam ngir ñuy dollee ko ci Serigne Touba di dollee ko ci yàlla boromam gannaaw loolu nag ni nga daan defee at mu nekk rek lépp loo xam ne am nañ ko muy àddiya dinañ ko yëkkati jox ko waa daayira bi ren nag mu nekk nii ñu daal di ko dajale ba noppi
ñu daal di koy dajale ba noppi mu toll si 1000 euros ñu fas yéene kaa jébbal suñ bàyyi comme niñ ko defee woon daaw fas yéene ànd ak ñoom liggéey ba tey tamit suñu xel ak suñu xalaat ak suñu bëgg dañul ca la nga xam ne moom lañ leen waxoon muy kër sëñ Touba gi nga xam ne dañ ko doon wax suñuy document pare na saa bu ngeen ci jubloo lu ngeen ci wax dinañ ci ànd ak yéen comme nañ leen ko waxee woon suñu àddiyee tamit noppi nañ ci saa bu ngeen ci gisee dara bu ngeen ñu ko waxee dinañ ci ànd ak yéen comme nañ ko fasee woon ndax ab Baye Fall du duggee du wor du ñun ay Baye Fall képp lañ fas yéene doon ba dañuy dee gannaaw nga xam ne 1000 euros yooyu nga xam ne moom lañ jaayante woon fas yéene leen kaa jébbal te daaw ñu jébbale woon 1000 euros ren ñu fas yéene jébbalewaat 1000 euros dañuy ñaan ci bépp Baye Fall boo xam ne nekk nga fi bépp murid boo xam ne yaa ngi ci biir salle bi képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir sàkku lu baax ñu lay dagaan loo mën a jaayante ngir jëmmi yàlla nga génne ko ci poos ñu teg ko ci li nga xam ne moom lañ fas yéene jaayante war teg ko ci 1000 euros yooyu daa koy jébbal waa daayira bi kon ñu ngi koy sàpp ci mbokku taalibe yëpp képp ku ko def li nga bëgg yàlla la ko Serigne Touba defal képp ku ko def li nga bëgg yàlla na ko saa borom defal kon ma bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi te mën koo nga fekk ñu fii la nga mën te am ko ngir jëmmi yàlla saa borom nga daal koy indi ñu dajale ko teg ko ci kaw li nga xam ne mooy 1000 euros yooyu nga xam ne moom lañ fas yéene jox suñu waajur yi te nag bu leen fàtte ne dërëm yi ngërëmal yàlla lañ ciy wut Cheikh Ibra nee na ba saa borom bi indi dërëm am ngërëm moo tax kon ku am dërëm te amoo ngërëm rek kon yaa doxul looloo tax maam Cheikh Anta mi jeexalul dara mu am ay dërëm ba doy la ko waaye am ngërëm ba doy la ko kon nag ñu ngi koy sàpp ci mbokk taalibe bi yëpp képp koo xam ne mën nga ko muy Njaay Fall muy Baay Fall bàyyi wuñ kenn xew buñu 50 centimes bi ba si 1000 euros lu waaye am bu ñëw daal di koy joxe ñu jaayante ko daal di koy teg ci kaw loolu jébal ko ñi nga xam ne ñooy suñu waajur yi